asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum ñi nga xamante ne ñooy topp di seetaan Jama TV tous les jeudis tubaarkalla maa ngi nuyu macha allah fa tubaarkalla kilifa diine yëpp maa ngi leen di bëgg di leen ziar rawatina Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér balay sax waaye nag rawatina nag tarixa tijaan yi laayeen yi ak ñaseen yi ñëpp macha allah fa tubaarkalla yàlla nañ fi yàgg lool te wér ñu nekk nag fi nga xamante ne mooy Jama TV ci weeru koor gi maa ngi ñaan ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koor gi yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamina yàlla nangul ñu suñu koor yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp di leen bëgg di leen ziar di leen wax ne leen ngeen baal ma àq ndax man de baal naa leen àq képp koo xamante ne nag amel naa la àq maa ngi sàkkoo nga jéggal ma te yàlla suñu borom rek tax may nuyu nag suñu DG bi nga xamante ne baax na gën na bëgg na ay employé am kenn gënu ko macha allah boo ñu fekkee ak moom sax danga naan ñun ñooy DG moom mooy employé nekk nit ku oyof nekk nit ku baax maa ngi koy béggee di ko ñaanal yàlla mooy ko wërsëg ak xéewal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit maa ngi Blanchisseur Light ma leen koy présenté nee naa leen chaque jour tous les jeudis dañuy ànd ak Blanchisseur Light moo ñuy gunge ci suñu émission ngéwél gi Blanchisseur Light nag nekk na diw boo xamante ne diw bu baax la am na lait am na dop am na savon am na tamit savon boo xamante ne pour kanam ngay sëlmu wante tamit am na sérum am na crème de visage macha allah fa tabaarikàlla sérum bi nag am na li nga xamante ne moom mooy curcuma te curcuma yaakaar naa ne képp ku ko dégg rek day defar sa yaram defar sa teint macha allah fa tabaarikàlla wante nag tey kan laa invité ah tubaar fa kàlla su ma nee kan gaa yi dañuy toog di xaar naan ma bandi géwél kan nga invité ti laaw la cat ma invité nag ku ñuy wax Ada Fall Zikrullah Ada Fall nag soo ko déggee nekk na koo xamante ne macha allah fa tubaarikàlla mën na sikkar xale la gëm na boppam bëgg na li muy def ma daal di ko indi fi nga xamante ne moom mooy Jama TV mu jàkkaarloog askan wi jàkkaarloog Sénégal gépp macha allah fa tubaarikàlla di leen bégal Ada maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. ñu ngi lay dool ziar bi wér di la jox sa wàccuwaay te day ñaanal jàmm sax daa ko tawfeex barke Cheikh Fall. Ada Fall ndeysaan barke Cheikh Fall kon daanaka nag ay taalibe Cheikh Ibra rek nañ tubaar fakkaat la ma invité la fi nga xamante ne Jama TV nag boo ko déggee mu nekk télé boo xamante ne lépp fi lay leeree lépp loo xamante ne fii lañ koy leeralee rek tubaar fakkaat la nga nekk si këru laay mu invité la fi nga xamante ne tey ku nekk bëgg nga fee toog wante ku nekk bëgg na fee jaar rawatina yow Ada Fall mi nga xamante ne nii bëgg nga li ngay def yaru nga dal nga tey nga nuyoonteeg askan wi nga xamante ne ñoo lay seetaan. auzubillahi mina seytaani rajim barkeb maam Cheikh Fall barkeb sëñ Fallu barkeb gaa yu baax yëpp te mësa liggéeyal yàlla te yàlla nangu seen liggéey bi ñu ngi sant bu baax a baax sunu borom bi mu ñu mayee fekk ak tal di bég bu baax si dalal gi ñu dalal nga xam ne yow moom da ngay kenn si ñun ndeysaan ba lépp loo bëgg si ñun rek lu mu xat lay dëgg la danañ bàyyi loolu daal di siy teew noonu nag la ñuy nuyoo suñu waajur bu góor muy Serigne Mbacké Mbaye di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér amiin waaye amiin ndax buñ jëlee nuyoo bi teg ko si loxoom rek nuyu nañ képp ku ñuy bëggee macha allah ak képp ku ñuy topp ak képp ku ñuy bàyyi xel dëgg la barkeb maam Cheikh Rafal Lamp ndeysaan Ada Fall kon bokk di ngeen li mu wax mu nekk benn Baye Fall boo xamante ne nii gëm na boppam bëgg na li nga xamante ne moom lay def muy Zikrullah Ada yaa ngi ci mariage yi wala yaa ngi sikkar loo xamante ne nii Ada day sikkaral boppam Ada mu ngi ci daayira yi wala Ada mu ngi ci loo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii rek Baye Fall mu ngi koy def Ada mu ngi ci. waaw alors moom boo ñu ci laaj dinañ si sawar lool. lii jàng mariage ak ngénte moo ëpp sax. ndax ñun moom fépp la ñuy dem ci àdduna. macha allah loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla baax a baax. ndax dafa am loo xam ne boo ci nekkee. ngay royuwaay suñ borom nga nekk ak fukki nit. mu tànn la jiital la maanaam du sa jàmbaar dañ laa dimbali rek. dëgg la. may profité nag di nuyuwaale sama waa groupe bi nga xam ne ñoom lay àndal. ku ci mel ni Mbacké Mbaye su ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp. macha allah. ndax ànd te yàlla tax dafa jafe. dëgg la. ndax nit ñi bàyyatuñ kenn ànd. barka laa ji fàllu. dëgg la.
moo tax loolu boo ci laaj dañuy sawar loolu lii nag dafa nekk loo xam ne ñun jànkat yëpp dañoo war a xam ne suñu teraanga da see nekk dëgg la gu àdduna gi ak gun fuñ jëm ndax dañ si am fayu fii am si fayu fan jëm mariage yi nag moom dañ koy jàng dañuy jàng ngénte waaye dañuy dem sax si dëj yi macha allah waaye nag yàlla na yeex saay su nekk ndax lépp mbégte la dëgg la barka laa ji fàll ñu ngi tuub nag baax a baax a baax a baax ndeysaan aada dafa nekk loo xamante ne nii aada dafa doonu sikkar waajuram bu góor da doon sikkar wala waajuram bu jigéen wala aada moom moo bëgg naturellement Baye Fall rek mu ñëw doon la boppam Baye Fall waaw Baye Fall moom dama see juddu dëgg la loolu moom dama see juddu yaru si màgg si ndax maam sëq ak Cheikh Rafal la woon dëgg la te maam sëq moomu moo jur soxna Roqaya moo jur Serigne Mbacke Mbaye Serigne Mbacke Mbaye moomu jur macha allah kon Baye Fall nekkul lu ñuy jëggaani ñu dañ see juddu nekkul tamit lu ñuy dabe dañ see juddu loolu nag ñu siy sant maam Cheikh Rafal baax a baax di sant sunu maam sëq mi nga xam ne moo doon liggéeyal Cheikh Ibra ba loolu mën a rot si ñun dëgg la te rot gi mu rot si ñun daal yàlla ba mu mujjee si ñun barke maam Cheikh Rafal waaye amin waaw waaye aada yow yaa ngi yor ay xale yoo xamante ne nii samp ngeen benn daayira boo xamante ne nii xale yi ci la ñuy ñëw di def ay sikkarulaa ak affaire wala yaa ngi jàngal ñoo xamante ne nii bëgg nañ sikkarulaay bi te mënuñu ko yow nga leen koy jàngal pour ñoom ñu di ko wax. waaw loolu moom ñu ngi siy sant bu baax a baax ndax yaakaar naa chaque talaata rek danañ ko taxawal muy talaatay maam Cheikh Rafal nga xam ne sikkaru Sam Fall lay doon 2 heures de temps lay doon ñu koy defee sunu sëriñ sunu xarit sunu lépp muy Cheikh Adama seen jàmbar Cheikh Abdoul Karim Mbacke nga xam ne moom tam kenn la si ñun dëgg la sëriñ Abdoul Karim sama sang bi bëgg gi mu bëgg maam Cheikh Rafal nag moo waral loolu ndeysaan ñu si bari nag xamee si maam Cheikh Ibra ñu si bari xamee si baatu tur yàlla wi dëgg la muy li ngay wax noonu rek daayira moom dafa nekk loo xam ne daa mën a yóbbu fu nekk góor yàlla tax na ba amatuñ benn temps wala amatuñ benn jot di def ndaka su dul noonu loolu nag ak cant la baax a baax a baax a baax waaye dañoo am daayira boo xam ne chaque talaatee maam Cheikh Rafal dañ koy taxawal di may suñuy soppe tamit ay ngontu di teewut tamit ñuy jàng suñuy programme samedi ak dimanche ak àjjuma. dëgg la kër sëñ Adama Sène foofu ngeen di defee ngontu mi wala. waa kër Cheikh Adama Sène moom Cheikh Abdou Karim Mbacke fa la ñuy defee talaata yi Cheikh Ibrahima ji. chaque talaata rek. chaque talaata fa lañ koy defee waaw ndax am nañ benn site boo xam ne sax maanaam chaque talaata dañ koy def en direct ñëpp di ko seetaan. macha allah macha allah waaw muy Chiri Makarim Allah. ndeysaan sëñ Adama Sène moom nga xamante ne nii moom tamit nekk nit ku baax ndax Serigne Abdou Karim moo ñu boole bàyyi Serigne Khadim Mbacke rawatina muy sama kóllëre nijaay Lat Gueye mu nekk sama nijaay ju baax a baax a baax a baax a baax bëgg ma lool daal di may yaar maa ngi koy ñaanal moom it yàlla may ko wér ak xéewal ak muccute ndax nit ku baax la moo ñu yar bi ñu nekkee ay xale ba tey te moom tamit comme ni ngeen doon def nii noonu la def moom la dul sëñ Abdoulaat kii ko woon parce que mën naa ne mu ngi jaaroon ci sëñ Mamor Mbacke après yàlla boole ko sëriñ Adama Sène mu yóbbu ko ci sëriñ Abdou Karim mu daal di koy seexal ngeen daal di dëkk yéen ñëpp foofu noonu ci benn dëkk bi muy raadawee bañ nañ ko ba léegi sax raadawee gi dañ koy bañ day dégg naa ñu ne dañ ko changé tuddee ko xawma nan ban tur lañ ko tuddee foofu noonu. man nag côté yooyu moom xaw ma koo jàpp. ok ci côté sëñ Adama Sène bi foofu noonu. Daaru Salaam la tudd. Daaru Salaam. waaw foofu moom Daaru Salaam la tudd. Daaru Salaam lañ ko tuddee. yow yaay jàngal sëñ Adama Sène tous les jàng yu muy def wala Adama dafa nekk koo xamante ne nii comme ni ma ko mën a waxee international la. waaw Cheikh Adama moom waaw. maanaam yaatal ñëpp la def. nekkul man rek maay jàngkatam. képp kuy tudd yàlla wala ngay jàng xas de moom dalay safoo. ndax moom noonu lay doxee ndax jikkooy makaarimal axlaa ji mooy dox ci moom. dëgg la te ku ñuy jiñ makaarimal axlaa rek. waroo seetantal kii sama ñooñ la wala kii sama ñooñ. dëgg la surtout loolu. waaw képp ku ñëw da nga yamale rek. kim xam tey ak ki nga xam suba la yamale. dëgg la barke maam Cheikh Rafal. Aada lan ngay nuyoo ñi lay seetaan. xanaa mu tudd yàlla rek. ndax ab Baay Faal moom tudd yàlla mooy li ko war. ndeysaan. laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah
فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فال وباب المريدين Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Cheikh Ibrahima la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima la ilaha illallah la ilaha illallah waaw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall wa babul muridina Cheikh Ibrahima la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah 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 Fall wa babul muridina la ilaha illallah jiitu góor Fall jàpp góor sànni góor Fall mi la mel danu la Fall xamul woon waaye gaa yi doo seen morom la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Cheikh Ibrahima la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima la ilaha illallah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ma ne ko jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ibrahima ndax dégg ngeen Ada Fall tubaarkàlla li mu jàng macha allah fa tubaarkàlla nekk loo xamante ne mën naa ne ci xol la jógee wante ci xol la dellu ndax nag tubaarkàlla xale yi dañ fee nekk mën li ñuy def mën loo xamante ne nii barke sëñ Fallou am na ñoo xamante ne ñoo leen ko dàq fukki junni yoon ak juróom-ñett te xaj na ñoom fa ñu yegg sax ñoom egguñu fa muy seenub mën-mën ak seenub wax-wax ak seenub jëf-jëf ci li nga xamante ne nii macha allah fa tubaarikàlla ñoom la ñuy def Ada nga daal di jàng loo xam lu neex jàng loo xamante ne mën naa ne ci Cheikh Ibra képp ku ko déglu rek am nga foo ko yóbbu am nga foo ko def comme li ma ko waxee woon rek tubaarkàlla ñi fi jaar ñëpp noonu laa koy defee ak yow sa digganteeg Cheikh Ibra lan la ak lu waral Ada bëgg Cheikh Ibra ba amu ci sago lépp lu muy jàng sax bu nekkul Cheikh Ibra la maddaa du am li ko gënal wala lu ko neex. waa xam nga àdduna moom daa xaw a doy waar. te am na yoo xam ne mën nañ koo tudd am na yoo xam ne mën ñu koo tudd. dëgg la. loolu nag suñu borom moo koy def. daa am loo xam ne loxo da koy laal am loo xam ne loxo du ko laal. dëgg la. misaal biñ ci mën a joxe mooy. tey boo taaloon sa taal ba mu tàng jër.
xalaatoo see dugal sa loxo déedéet. wala boo si dugalee sa loxo boo moytul da nga dem hôpital. dëgg la. loolu nag suñ digganteeg maam Cheikh Rafal dañ see lott pour wax si ndax àdduna de ñun pour maam Cheikh Rafal képp lan dëgg la. ndax liggéey bii ñuy liggéey ndeysaan. yóbbuñ ko fenn wala jëmewuñ ko fenn fu dut ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp dëgg la. nit ku nekk nag nit rek nga mën a doon li ma wax léegi rek ñun dañuy nit koo xam ne amuñu dara mënuñu dara waaye ci biir amu Cheikh Rafal lan amee dëgg la. suñ diggante ak maam Cheikh Rafal mënuñu see misaal lenn lii la dëgg la. ndax xam na ne daal moom moo na dimbali ba boole ci biir tànneefam bi def nu beneen tamit ñuy tuddkatu yàlla ndeysaan. kon suñ digganteeg moom dañ see lott pour wax si moo tax barke Cheikh Rafal dëgg la. dañ see lott loolu pour leeral si yu bëree bëri ndeysaan. Aada nee na dafa lott lool ci digganteem ak Cheikh Ibra ndax mën naa ne digganteem ak Cheikh Ibra sax jarul sax ñu koy laaj ndax digganteem ak Cheikh Ibra feeñ na mooy li nga xamante ne moom la def léegi muy tagg Cheikh Ibrahima Fall te képp koo xamante ne rek tagg nga Cheikh Ibra dina nekk genre image boo xamante ne loolu yàlla moo leen koy jagleel muy image yu Baye Fall parce que Baye Fall dafa nekk loo xamante ne nii am na ñoo xamante ne si bëgguñu woon a dégg turu Baye Fall ci seen biir kër pour nga tudd Baye Fall seen biir kër rek bëgguñu ko woon a dégg te tey ñooñu noonu ñoom la seeni doom doon Baye Fall ba tey mën naa ne seeni waajur sax fa ñu nekkoon ñoo leen fa jëlee indi leen fu nu yaakaarewul woon te dañ ko doon bañ. xam nga Baye Fall moom mooy li gën li gën nag kenn waru ko yor di ko sàgganee dëgg la. loolu moom mën nañ see indi tuuti leeral ndax sëriñ bi dimbal nañu si yaakaar naa buñ ko takkee xaw naa def ay at loolu di Cheikh Abdou Oudot Fall mu doomi Cheikh Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibra mooy sunu wasila munu mel nag moom macha allah. ndax bi ñu natt suñu digganteeg Cheikh Rafal ndax jàppoon nañ tudd yàlla moom si course rek lañ ko yemale tëdd ba guddi na ko ñun daal xam naa bu nekkee yaa ngi dund bëgg nañu gis sa jëmm ji ba jébbalu si yow ndeysaan. biñ waxee ak moom lanay wax ak moom nag biñ jàkkaarloog Cheikh Abdou Oudot moo ñu tekkiwaatal wax jooju biñ njëkkee gisee si loolu la jaar ndeysaan ci wax jooju. waaw kon Cheikh Rafal demat moo ngi fi dëgg la. loolu nag suñu borom moo lay dimbali nga gis ko boo déggee ma ne Baye Fall mooy li gën li tax may takk benn montre sama loxo bi sëriñ bi moo ma ko tàmmal ndax bu ma fàttalikoo dama mës a takk benn njara dox ñëw nuyu ko ba pare jox ko àddee mu ne maman Adama na nga defaay mu ne ko maa ngi fi mu ne maa yaa ngi am jàmm mu ne ko maa ngi sant wér kay Fall Njaga mu ne li nga takk de moom rafet na lool de al ma xool ko waay ma tekki bi xaw a yeex mu jël ab lañset daal di koy dagg tekki montre bi mu takkoon takkal ma ne ma nii dàqutal ma ne ko nga koy Fall mu ne ma yoon wi nii rek la mu daal di tekki montre bi jox la. waaw daal di ma koy takkal ne ma yoon wi nii rek la Cheikh Rafal fii gars yi di ko sént yëpp wala fi ñu koy woo yëpp nekku fa ndeysaan. Cheikh Rafal kuy civilisé wala ngay set moo la ko dàq kooku nag boo koy roy daa am noo xam ne noonu nga war a doxee dëgg la. ne ma yii nag gars yi nekk ak pewetu àdduna yi bu si nekk mukk nii ma la sant wala nii ma lay joxoñ fii rek la te kooku doomu Cheikh Modou Moussa Fall la te sëñ Modou Moussa Fall waaw sëñ Modou Moussa Fall ku ne xam ne ni mu demee ak sëñ Fallu te sëñ Fallu moomu moo seppi woon Abdou Oudot moom may wax ne kii kat Modou Moussa Fall waxumal ko ngir liñ doon ay xarit waaye na nga fexe ba bu mu jàng alxuraan wala bu mu jàng dara na dem jàngi nasaraan ndax mayam gi daa ëpp sëñ Oudot moo ma nettali si làmmiñu boppam na ma Adama na ko Fall mu ne ma bi may am juróom benn at lan ma daan waral naar bu góor di ma weel Abdou Oudot Fall góor yàlla nga kon kooku du ku ndaw na ma sikkar lu si waay tàmbalee wala lu si waay daanalee xam naa ko ndama nag baat bi laa ilaha illallah la moo tax buñ koy wax sax dañuy bëgg mu set loolu ndax nii la ñu ko sëriñ bi santee daal ndeysaan. barke Cheikh Fall Baye Fall nag mooy li gën moom kon dégg ngeen aada ni mu ko leeralee ndax nag ni ma leen wax rek nee naa leen lépp fii lay leeree waaye it lépp fii lay xewee aada ñi lay seetaan yow rek la ñuy déglu fi nekk nii
waaw xanaa kay ñu wax sëñ Fall rek ndax ñun moom waa kër Cheikh Modou Moustapha Fall. yow waxal lu la neex. sëñ Fall rek. sëñ Fall rek lay bi. du ko di saa yu du ta yaakaare du daw ku ko laaj mu may la nga géejal Fallu xalil la. waaw. du ko di saa yu du ta yaakaar du daw ku ko laaj mu may la nga géejal Fallu xalil la. anno Muhammadal Muxtaar mage maala ko way ndeysaan. yow Seexuna Fudalaay yaaram góor ñi sëñ Fallu lawlaa ko Seex Fallu bu xéwali walwaleete na ngeen way Seexuna Fudalaay maamam Serif la Serifun bun Serifoo te ma jug di la yow alaay balalaay nga neel nga sëñ Fallu yaara mboolem ku naan wàlliw la waaw. lawlaaka Seex Fallu laay bu xewali wale tey na ngeen way waaw. na ngeen way bàyyi Sëriñ Baara Sëñ Fallu Lo sa waay du ñeewaayu keneen déedéet. sa waay du xaaj di jëm feneen waaw. deesu la gëm di gëm leen sa diine day na xarnu be Sëñ Fallu Lo yaa leeral Lamp Faal yaa jël sooroor ba tuddee ko daabay Maam Seynabu Njaay waaw. Alaaji Falay Sëñ Fallu Lo waawaawaay ay borom nindi Sëñ Fallu Lo borom Tuuba Bogo Baay Cheikh Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq naaru Maama wa fay asa Karim Ibnul Karim yow Abdul Karim waaw. borom Makaarimal Axlaaq naaru Maama wa fay Sëñ Fallu Lo baayu mbeen Cheikh Fallu Lo sangub Cheikh Adama Seen waaw. Sëñ Fallu Lo baayu mbeen ay baayu mbeen Sëñ Fallu Lo Cheikh Fallu Lo baayu mbeen baayu mbeen Sëñ Fallu Lo yaa tax ba nu naan Cheikh Fallu Lo yow raw nga mboolem ku naan wàlliw nga Sëñ Fallu Lo baayu mbeen alaaje waay daw nga man waay sa faay ay baayu mbeen jërëjëf way samba ñu ngi tudd baax tubaar fa kàlla moo ne ko tubaar fa kàlla yal na baat bi wér ci barke Seydina Muhammad ndax nag macha allah fa tubaari kàlla Ada vraiment wax dëgg yàlla li nga way Sëñ Fallu neex na lool sax ndax comme ni ma koy waxee saa su nekk lu dul ak yàlla rek yàlla da ko gën te tubaar fa kàlla dañuy ñaan kattan gi ak man gi wér gi pour mën a topp ni nga xamante ne mooy diine ji macha allah ngeen nekk ay jeunes nekk ay xale mënoon a def leneen wala ngeen mënoon a nekk ci leneen mais doxu leen lu dul rek bëggal Serigne Touba ndax bëggal Serigne Touba weesuwul nga bëggal ki bëgg Serigne Touba te li ngeen di wax nii képp fu ngeen ko toog wax ko wala lépp lu ngeen ko def rek da ngeen di masse courant ay nit barke Sëñ Fallou da ngeen di masse courant ay nit rawatina
man mi nga xamante ne maa ngi toog def ak émission bi ak ñi koy seetaan ku ci nekk am nga yëg-yëg boo xamante ne nii barke sëñ Fallou bu la ko waxee bu la ko waxul yëpp am na yëg-yëgu aalug Serigne Touba. ndeysaan daa baax rek xam nga sëñ Fallou moom day lépp. maa ngi siy santaale nag sama yaay ji nga xam ne. di taalibe sëñ Abou mu sëñ Fallou. micro bi. di soxna ñaaña. ndeysaan. mi nga xam ne mooy suñu lépp. barke Cheikh Rafal. ndeysaan. nga xam ne moom jàmbaaru sëñ Fallou la. ndeysaan. li Mbaye di wax rek. moom tam maa ngi koy nuyuwaale baax sëñ Mbaye baax. Mbaye dafa baax Mbaye Aba nga xam ne moom sama jànkat la. jaar na fi ndeysaan mu ne ko jaar na nga xam fi ne moom jaar na wax ay fi. baat vraiment ci yow yu rafet sax. nga xam ne moom day kenn suñu Mbaye. nit ku baax ku mu xam rek bool na naag moom. ah ndeysaan. loolu nag baax rek moo koy waral. ndax léegi nit day ba si baax yi sax nit day jàpp ne bu waxee rek ba pare man mii misaal mën naa ko jëlee ci man. bu Mbaye waxee ba pare ndax Mbaye yab naa ko. ndeysaan. damay jàpp ne bu Mbaye waxee ba pare day yóbbu sama wërsëg. surtout loolu. te àdduna lépp lu waay war a lekk balaa faat dana ko lekk. ko lekk. kenn xañu kenn dara. déedéet. ku nekk wërsëgam lay lekk maanaam benn baas téeméeri jàngkat mën nañ faa daje te ku nekk. la nga fa am rek nga fa am. lay ku ne du lekk dul wërsëgam. ndax am na ñoo xam ne sëñ Mbaye rek la ñuy xaar. ñii sëñ Adama Fall la ñuy xaar ñii keneen ak keneen la ñuy xaar. noonu rek lay toppante ndax nit ku nekk am nga ku la bëgg. nit ku nekk am nga ku lay safoo. dëgg la te benn bi la bëgg jar na nga daw ba dee ngir fukk yi la bañ. barke sëñ Fallu. moo tax ma si santaat sama yaay ñaaña bu baax. ndeysaan. nga xam ne wóor na Cheikh Rafal damay lot sax mi nga xam samay soxla. ndeysaan. li gën a doy waar bi ñu màggalee Kazu ba si suba ga daa yëkkati 200,000 jox ma ko si pet. ndeysaan. ak fi réew mi toll. maanaam addiyee ndog yi nga xam ne moom laay laajte bi ma ko envoyé audio bi bokk ñi njëkk a yónnee addiyee. te ay junni bari la ma yónnee. mais dama koo tàmbalee nag balaa bis baa egsi dinaa joxe sama addiyee. ndeysaan. loolu nag bëgg fa la yam. mais lay dëgg la. barke Cheikh Rafal. ndax alal dafa sox si xol. képp ku la koy jox bëgg na la bëgg na la. barke Cheikh Rafal. ñu ngi si woo ñëpp nag. ndeysaan. ndax maanaam sëñ Mbaye bi mu fi jaaree li mu wax dafa am solo lool. dane ñun bàyyi faale ku nu gis sax ñu toog fii di nga jàpp ni dara la waaye. ndogo yi lañ jóge doog a ñëw. dëgg la te luñ amut ndigal duñ ko def. dëgg la. am ndigal moo waral ñu ñëw si émission yi. te lii daa bokk suñu liggéey. dëgg la. te daa bokk si liy yóbbu yoon wi kanam. ndax ñoom buñ nekkee fee ñu nekk fi toogal di leen fi waxal la kon bokk na liy yóbbu yoon bi si kanam. ndax wax ji am na solo lool. dëgg la ndax am na ñoo xam ne ñu ngi yàkkamtee gis émission Mbaye wala ñu yàkkamtee gis. émission Adama Fall yàlla xam na ko. ba mën a jëf si yoon wii ñu ne. barke Sëñ Fallu te danañ si xamante te aada dogguma la yàlla bu la dee dog yàlla mi ma tiim seede na ne bi ma presque bi ma commencé émission yi ba tey ñu bëri ñu ngi naan ma invité Mbaye ñu bëri ñu ngi naan ma invité Ada Fall barke Sëñ Fallu ba ci caama moom ma lay wax sax chaque jour que jëfee day toog Murtani naan ma caara du tax doo invité Ada Fall dafa mën a jàng Cheikh Ibra rek lay jàng tax moom taalibi Cheikh Ibra la caama xam nga ko bu baax chaque jour mu lay béggee di la safoo daal maanaam danaan ma invité Ada Fall barki dem bi ñu déggantee ma ne ko Ada Fall de laa invité ak kii parce que Mbaye moo ñëwoon jeudi bi passé mais jeudi bii nii Ada Fall laa invité barki Sëñ Fallu Mbàkke billaahi wallahi taala parce que ñi am na ñoo xamante ne Ada Fall rek la ñuy topp ni nga ko waxee am ñoo xam ne Mbaye rek la ñuy topp am ñoo xam ne Cheikh rek la ñuy topp parce que ku nekk ak sa yëg-yëg te fi mu nekk nii mën naa ni nit ñi li ñuy toog di ko déglu ay zikkar sax déglootuñ ko ay way dëgg la barke Sëñ Fallu déglootuñ ko sax ay way déglootuñ ko sax ay ambiance parce que damay gis ne yéen ni ngeen nekkee benn bloc parce que tey waykat bi da ngay gis kii mën a way kii mën a way bu subaa ñoom ñaar ñu romb di xiiroo di ŋaayante di osé naan ko maa la dàq li may def mais yéen fi ñu leen fekk benn bloc ngeen di def loolu moom dëgg wér la xam nga yàlla daa dàq lépp si xol lay dëgg la booy dund yàlla nag ba mos wala ñu mosal la nga xam maanaam koo gis da nga koy safoo nde da ngay xam ne fi muy jóge du fa jeex dëgg la li nga xam ne fi muy jóge du fa jeex boo buñ la mosalee rek wala ñu ubbil la rek maanaam koo gis da nga ko ci yéene ñun foofu la nekk te xam naa ni sëñ Mbaye mi fi jaar jeudi bi passé moom sunu jëwriñ la ci yoon moom foofu la nekk ndax bari na lu ñuy dem palaasam di toogam di waxtaan ak moom noonu lañ koy defee nag si mbokk jànkat yëpp macha allah dafa am benn jour sax maag
ma profité aussi. maag sëñ Lamine Mbaye mi nga xam ne doomu Alaaji Sey Jom Mbaye la. ñu jóge ay cant sonn loolu maanaam ñu xaw a xiif loolu sax nag. ndeysaan. waaye bi ñu wooyee Mbaye rek mu ngi fa fekk benn mbokk taalibe bi ñu naan Mori Fall. nee ko Mbaye ñun de xam naa dañoo xiif te bëgg na lu ñu xewloo. Mbaye moo taal motom indil ñu ko. ndeysaan. biñ ko xewloo ba pare maanaam li ñu may wax si gàtt doomu aadama yi ak niñ mën a defaree waaye niñ mën a yàqee. am na benn ngóor si toogoon si ne yéen est-ce que yéen a ngi xalaat yéen Mbaye di jàng ngeen di jàng mu indi leen lekk ngeen koy lekk. oh ndeysaan. ma ne ko xam nga yow Mbaye dañoo indi lekk ñu koy lekk waaye Mbaye bu ñu doon poson nañu lekk leen ko ñu lekk ko. waay ndeysaan. barke Cheikh Rafal. non dëgg la waaye tolluwaay bi ma si am man ak Lamine Mbaye tolluwaay bi mu si am ñun ñaar yëpp benn tolluwaay bi la. lay dëgg la. ndax nit ñi xool ñu liy defar li yàq la ñuy xool. ndeysaan. ñoom yàkkamti nañ Adama Fall ak Mbaye Ba jàppante ba ñu xëy. marque Serigne Touba yor seen téléphone filmé ko publier ko mën koo publier. lu leer ngay wax waaye loolu nag lañ may. bi lay kenn ndeysaan. barke Cheikh Rafal. ñu waa géej waay may ñu loolu kenn. lay dëgg la. maanaam boo ñëwoon tey li gën a doyaar boo ñëwoon tàmbalee wax si Mbaye dama naan la noppil mënoo ko ma woo Mbaye Ba téléphone na ko kaay. loolooy dëgg. ndax xam naa bu teeyee doo ko wax la nga naan bu nit teewoon ma wax bu teeyee doo ko wax lay bu teewoon doo ko wax barke Cheikh Rafal. ndeysaan. te ñun dañoo war a daw yooyu. kon yow ak Mbaye mën naa ne seen diggante am na jàngat boo xamante ne ñi leen di seetaan sax dinañ ci jàngate waale parce que foo fekk ñaar ñu ànd dinañ wut lu tàqale seen diggante. loolu bari na ndax aar bi moo demee noonu daal. ndeysaan. tudd yàlla wi moom xam nga tur yàlla bu saxee sa xol te muy dëgg li ma wax léegi rek buñ la ko ñamalee maanaam doo gis kenn ba mën koo bañ. barke Cheikh Rafal. ndeysaan. maag Mbaye nag da see rawati moom. sa ak keneen ak keneen Mbaye dañoo weesu xarit. xam nga Cheikh Rafal boo ko bëggee. maanaam wóor na Cheikh Rafal bu ma gisoon koo xam ne day jëfandikoo njol génn ci mbéy mi di daanu di tudd Cheikh Rafal bëgg naa man xooluma la mu jëfandikoo man Cheikh ma muy tudd moo neex sama biir xol bi ba maanaam mënatumaa gis sikk nit ki. ndeysaan. noonu nag laa demee ak Mbaye. dëgg la. Mbaye fi mu toll lu ma def neex na ko mënul gis sama sikk. lay at ba ndeysaan. man maa si gën a sikk moom loolu moom nangu naa ko. lay dëgg la. man jànkat yi maa si gën a pànk. lay ndeysaan. li may wax nii ñoom xam nañ si dara. da nga pànk ba ni ngay jànge pànk. waaw man àdduna maa si gën a pànk loolu ñoom xam nañ ko maanaam damay ñëw sax bu ma ñëwee si programme fekk jànkat yëpp toog lay ndeysaan. bu ma leen fekkee ñu rangeloo siis damay jël siis toog jàkkaarloo tàmbalee joxe naan leen nii ndeysaan. te maanaam dañ ma koo nangul lay dëgg la. wóor na Cheikh Fall surtout maa Mbaye moom da wax maa yow moom kenn xamul loo doon lay ndeysaan. kenn xamul loo doon lay ndeysaan. waaye moom dama koo tuddee wàllu jànkat yi moom fi mu toll nii mooy sëriñ jànkat yi lay ndeysaan. maanaam booy wër ku noppi ak ku yaru lay wóor na ak Cheikh dal. Fall ne ko kat yu téye ñun nag moom mën nañoo jàtt def lu neex ndeysaan. wala ñu nekk si lu neex waaye Mbaye bu ñëwee wóor na Cheikh Fall fa mu nekk rek lay nekk lay dëgg la. loolu nag mooy taalibe ndeysaan. bëgg ñëpp yamale ñëpp ndeysaan. waaw ñu ngi koy santaat bu baax a baax aada kon mayal gars yi ci sëñ Fall wala Serigne Saliou rek wala soxna Jaara yi loolu ci may gars yi ñu jël lépp la ñuy bëgg am ambiance nag ñu daal di bége. xanaa ñu wax Serigne Saliou rek ndax ñu tudd yàlla jaara ci rob Serigne Saliou rek ndeysaan. waaw ndax sikkaru Sam Fall moom sëriñ bi dañu see daggal loo xam ne loolu fu ñu ko tudd rek dañuy sant suñu borom lay dëgg la. barke Cheikh Rafal ndeysaan. kon bu ko defee ñu tudd yàlla rek daal di gars yi daal di aw ñu daal di waxaale Serigne Saliou macha allah ndaw ñu doon am Serigne Saliou lay dëgg la. barke ndeysaan. Serigne Saliou Mbacke lay dëgg la. borom baax la ilaha illa la fal la suru mam Sëñ Njaay la boy mam Sëñ Njaay borom baax la ilaha illa la ilaha illa la suru mam Sëñ Njaay mam Sëñ Njaay borom baax la la ilaha illa la suru mam Sëñ Njaay mam Sëñ Njaay borom baax la ilaha illa la ilaha illa
Cheikh Ibra Fall la la abay maam Sey Njaay la borom baax la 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 suru maam Sey Njaay abay maam Sey Njaay Sëriñ Saaliw borom daara yi ñalaar borom daara yi ngi jaaran borom daara yi mul xuraa Baay Saal waaw jëkkoot nañ sa ndambal laa war ñëkk ko war murus ba sa teeter adna war na bu war na baadola war na yéefa war na fex ndeysaan sëgëm Sëriñ Saaliw la ni xala jàllaay ne leen na fi kenn dootu fi des suuf yàlla mbaayu dana waalo waaw suuf yàlla mbaayu dana waalo ceet naa ko mën a war Sëriñ Saaliw ku mu jamonoon teel jëfal na la waaw boo ko yëgee boo ko yëgul jëfal na la Sëriñ Saaliw yàlla jël ndaw ñi jàngal leen alxuraan Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke yow yaay xubbu yow yaay xawsu yow yaay samsul wara samsul wara samsul wara Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Baay Saal ay Baay Saal sir mande ja lay jooy Sëriñ Saaliw Souleymane Sëriñu Papiko Sëriñ Saaliw Mbàkke ndeysaan Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke xanaa ñi danoo fàtte yow yaay borom jamono waaw Sëriñ Saaliw ñii di la tiim di la denc xanaa danoo fàtte yow yaay borom jamono waaw Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw ay Baay Saal iram jamila daan ñaane ci at mu ne Sëriñ Saaliw Mbàkke iram jamil wara waaw alwara la daan wax waaw yow yàlla yërëmal mbindeef yi le te jéggal leen yaay Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw Mbàkke Mbàkke koo kaa di kii te kii moo di moom waaw Sëriñ Saaliw Mbàkke moo ne jox leen ma ndaw ñi ma def ñoom la saa baay daan def sa mag ña te mag ña di mam Corna Faati ndaamal daaru waaw bay Seex Awa Balla mu dawa bala subeeroo mu xiidaat mami Seex Moodu Kara Nooreeyni mag ña di seex mag ña waaw mag ña di borom gaawaan mam Seex Anta borom dërëm a ngërëm borom ilal jannate mam Seex Anta waaw Sëriñ Bamba ko defal mag ña di seex daa buy mam Seynabu Njaay Amar Faal Seeri Njaay waaw birim jigi ma sangaay gur dëgg piir bàyyi la la faal waaw mami Seexu Dóor Faal gur dëgg piir bàyyi la la faal waaw mami Sëriñ Seex Ndigal Faal gur dëgg piir mami Sëriñ Seex Xadi Faal Cheikh Ibrahima Faal Faal ndar la ko doomi jaara may way gan ba Seex Samba Jaara mbay moo tax dina mbay nox noxi Cheikh Ibra diggante njukki ak ñamadin danaan dajaloo dinaani bideel
yaa tax ba nu jébaloo fa teel waaw. fal njaga yaara yi bexe mag ña moo di ñooña Serigne Saliou jël ñi waaw. jël ndaw ñi def sa ñoom la mag ñaamoon Serigne Saliou Mbacké yàlla buy nuru nit Serigne Saliou Serigne Saliou yow la ni jooyaay bay Moustapha Saliou jërëjëf woy Samba. donc may macha allah képp fa kuy bëgg seen tubaarikàlla ma ne ko macha allah fa tubaarikàlla sëñ Aada yàlla na baat bi wér. amiin waay yàlla na baat bi wér ni ma ko waxee ñi fi jaar rek noonu laa koy waxee li amatuma ci lenn loo xamante ne mënati naa ko cee teg barke sëñ Fallou amatuma lenn loo xamante ne mënati naa ko cee teg lu dul nag bàyyi la rek nga daal di nuyu ñi nga war a nuyu sant ñi nga war a sant gërëm ñi nga war a gërëm bu la neexee nga tëj ambiance bu la neexee nga def leen parce que man moom vraiment bandi gi war amatuma loo mën a teg ci lii barke sëñ Fallou soxna Thiaré ñu ngi lay ziar baax a baax barke sëñ Baba ni laay ndeysaan yow moom da ngay kenn suñu aha dëkk ak ñun dëkk bu rafet lay dëgg la te baax rek la ñu xam si yow bi biñ la xamee ba léegi lay ndeysaan yéen kenn gënu leen ñu ngi siyaarale nag ñi nga xam ne sunu lépp la di sunu xarit di sunu lépp muy jantal Mara séeri soxna Ngom dalay nga xam ne maanaam sunu xamante daanaka ci côté yooyu la jugee Cheikh Ibra rek la bëgg te ko Cheikh Ibra rek la bëgg jantal Mara lu ne defal na ma ko si barke sëñ Fallou Cheikh Ibra rek la bëgg ci àddunaam lu nit di yëg barke Cheikh Rafal ndeysaan maanaam li gën a doy waar mooy li may wax ni mbay xam ne dara jënd na montre bu seer ñëw fekk ma mooy tudd yàlla ndeysaan yaakaar naa boobu la koy doo ko takk ku mën teraanga te moom mbay mi xam ne la montre bay jar kon jeex na tàkk montre boo xam ne xaalis bu weex tàll lay jar ne lay ndeysaan wóor na Cheikh Rafal bi may tudd yàlla da ko tekki jox ma junneeg dërëm la yemale maanaam bi ma ko takkee def ci photo ndeysaan ndax am naa sama benn xarit boo xam ne moom cadre montre da ci xam lu bari dana ma montre bii de moom leer na ma jëndoo ko ndeysaan ndax yow xam naa la loo yor ne sëriñ bi ma ne ko lii de xam naa benn kilifa gu naa jantal Mara moo ma ko jox mu ne ma tee nga maa weccaat ma ne ko man ne duñ ma jox mukk lu may weccee ne lay dëgg la ndax lépp lu ma nit ki jox dama koy bëgg a takk mu koy gis bu nekkee mbubb dama koy bëgg a sol mu koy gis ne lay ndeysaan waaye li nga xam ne nag maa ko moomal sama bopp jox ko nit moom wàññiwu ma dara waaye nit kuy yëkkati dara jox ma ko kooku dalaa yëpp barke Cheikh Rafal li may tàggatoo nag maa ngi sant képp koo xam ne yaa ngi may bëggee di wax ne ndog yi ñu ngi ci waat ñëpp nga xam ne suba kumte lay doon di àjjuma nga xam ne waa Ndar Fall moom suba seen kumte la mbay tamit xam naa maa ngi koy sànniwaaleel message bii moom tamit di wax ne mi ngi woo ñëpp gars yi nañ ci jàpp baax a baax sagam ñiy nekk si mbiru àdduna bii lay la ñuy jàppale wax ma la ñu ne ci yoonu yàlla bi ci yoonu yàlla la lay dëgg la nañ ci jàpp baax a baax jàpp naa ne dërëm buñ si def wóor na Cheikh Rafal bu ëllëgee bu la ko fay ñu ruus lay dëgg la ndax Cheikh Rafal ñi ma wut bor daa am fay te ki am fay daa jërë jëfal dëgg la jëf yëpp jëf maam Cheikh moo si gën a gaaw jëf yëpp naka baax barke Sëriñ Tuubaa maanaam Sëriñ Tuubaa sax nun ma jéggal si wax ji buñ koy nax sax buñ demoon ba di ko nax boo koy nax naxee ko si maam Cheikh Rafal si ngi gën a gaaw a yegg barke Cheikh Rafal ndax benn bis daawoo ferñeent yëpp ban ñëw mu ne Ibra Fall de suñu borom xamal ne ma lépp loo xool di borom Cheikh Rafal ak déggam ak rawam ne ko Mbàkke nag nu defal ba suñu bët mi ak suñu xel bu mu gis lenn lu di yow moom sëriñ bi rek ndeysaan waaw moom sëriñ bi képp ne lay ndeysaan waaw moo tax foo ne suñu tuwaani Cheikh Rafal ne lay dafa lay yii nag ñuy dégg nii wala ñuy gis maanaam ay mbir la yoo xam ne dafa rot rek waaye moom jëfalul lenn sëriñ bi fii loo xam ne fii la bëgg mu fay ko lay dëgg la Cheikh Rafal lépp ëllëgëm la waaye yii nag ay poète la mun see ñàkk ndax kenn du jëfal yàlla ba pare muy niin dëgg la barke Cheikh Rafal lay dëgg la kon ñu ngi tuub bu baax a baax foofu la ñu daanalee suñu kàddu di la ñaanal nga yàgg fi loolu tànda wér amiin waaye yàlla nañ di ko ñaanal nag suñu baay ji nga xam ne man sama yaay sax xam na ko si man man benn féete laa muy sama baay ndeysaan maanaam moo tax sama def njañ yi ndeysaan ndax daan naa dox ay jamono sama xaritu baay su ma mësaan dugg ñoom bi ma gën a nekk xaal maa ngi koy fàttaliku baax su ma ñëwee toog sama wetu baay danaa ko sa doom ji moom daa niroog yow lool sax
ndeysaan. moo tax sama baay bàyyi ma yar karaw di def ay njañ. incha allah daan naa dox woon nit ginnaaw maanaam Cheikh Mbacke Mbaye mu ndaw. ndeysaan. billaahi maanaam moo tax maag moom sax suñuy jotaay du mën a bari ndax nuroo gi ñu nuroo. waaye bëgg gi ma ko bëgg nag. walaay ndeysaan. xamul tax ma bëgg damaa mos a wax lu doy waar dana ma aadama nag Fall mu ne ma li ma doon ñaan Serigne Saliou l'an 2000 de defal na ma ko. mu ne ko l'an 2000 bi ma leen yëkkatee di leen jox Serigne Saliou dama ne ko Mbàkke nanga ma defal ba sama doom yi bu si kenn génn yoom Serigne Touba gi. waaye nanga ma defal ba bu si kenn mooy suñu borom. ne ma loolu nag maa ngi sant aw ma sax doom boo xam ne day jëfandikoo am tux wala leneen. ndeysaan. ma xam ne Serigne Saliou nangul na ma liggéey boobu ma ne ko kon ñun ñoo la amel jaajëf moo tax dama ko fan yi jàll rek woote naa journée Sam Fall goo xam ne bi ma woowee nit ñi bañ ñëw dama ne leen defaluma ko kenn nag sama baay ji laa koy defal. walaay ndeysaan. dama koy defal ngir mu yàgg fi ndax wax day leer. barke Cheikh Rawal ñoom ñëpp ñëw nangu ko ànd ceeg man. macha allah. ku am baay boo xam ne nag maanaam daa jafe si baay daal. moo tax man mënumaa wax si moom damay lot sax di wax si moom barke Cheikh Rawal. ndeysaan. maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool Serigne Mbacke Mbaye. amiin waay te ànd ak wér. amiin waay. ba lépp lu mu bëgg. nga def ko ci barke ñu defal ko si doole maam Cheikh Rafal. ndax bu ma ne ma def ko rek dama koy day mel ni. damaa jël lépp féetewoo ko sama biir. waaye dama am samay doom baay yoo xam ne. ku ci mel ni sëñ Baye Lamine. sëñ Ousmane Mbaye mi nga xam ne mooy sama taaw waajur. nga xam ne moom bañ ba duma jaar turam baay rek laa koy wax. ndeysaan. dama naan ko yow bu gaa yi ñàkkoon baay tey ñoom ñoo ko ñàkk waaye yow yaay sama baay. lay dëgg la si naaw Ousmane. yàlla na ko yàlla defal jàmm. te defal ko tawfeex. amiin di jaar sama soxna jaara. yàlla na fi yàgg lool te ànd wér moom tamit. amiin waay noonu laa koy ñaanal sama yaay ak mboolem muy yeewu ci kër gi. ak bépp Baay Faal ak képp kuy dégg suñu kàddu. amiin waay barke Cheikh Ibrahima Fall. amiin waay. waaw foofu daal la ñuy daan la suñu kàddu. amiin kon boog dégg ngeen li nga xamante ne moom la aada wax. eggale. li ñuy ñaanee nag moom. boo daanlee ba pare ñu daal di koy ñaanee rek. ndax si kaso yi moom dañ koy faral di ñaanee. ndeysaan. ndax Seexu Ndigal Seen da koo bëgg lool. te si kaso dañ koo sikkar si kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke. mu déglu ñu dégg ko. ne ma nag bàyyi naa la ak Sëñ Fallu. te bi mu ñu bàyyi ak Sëñ Fallu ba léegi ñu ngi sant daal. noorki Sëñ Tuubaa ba lay saburi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke ki nga xamante ne nu ma mel moom la. waaye lu ma doon tayit moom ma ko def balaay sa sëriñu soxna Ngom boobu sànq na nga dugg ci koo xamante ne day sama xarit di sama féete muy jantal Mara bëgg ma lool te jantal su ma ko xamee soxna moo ma ko présenté ndakate maag jantal ay mbokk yu xamante wul woon te ci lépp ci gémmiñu soxna Ngom la jógee mu nur nit ku am jom nit ku nangoo liggéey nit ku gëm boppam nit ku fonk sayukaayam barke Sëñ Fàllu man du ma ne kenn yàlla nuyu na la te yàlla nuyu wu la ndax lépp lu may wax dama koy seedeel suñu borom soxna nangu naa sëy bëgg na jëkkëram bëgg na bokki jëkkëram bëgg na njaboot rawatina waajuram mu jigéen ma koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad soxu yéen bi yàlla na oyof ci barke yonent bi sa borom kër yàlla fëgg boppam ba mu dellu ci nemmeekoon ndax nag jantal Mara li may wax saa su ne dama naan kenn mënta waat dërëmam kenn mënta waat teraangaam ndax ku nekk defal na la ko sama xarit sama góor borom Thiès waaye macha allah fa tubaarikàlla séeri soxu comme li ko sëñ aada waxee rek ndax baadoola du gërëm waaye du fekke mbooloo bàyyi ma yaakaar na ne lu ñëw moo ko moom waaye yow jantal Mara kenn nga ci ñun taalibe Cheikh Ibra Fall bi ba àdduna bi yëpp xamee la ko ni ma koy waxee saa su ne rek tous les jeudis waaye du ma fàtte nag di ànd ak Blanche Sœur Light ndax Blanche Sœur Light nag te war fa kàlla moom ay gunge ci sama plateau di ma gunge chaque jour nag ma daal di am doole daal di mën a kii gars yi daal di naan bandi géwél lan la du lenn nag dudul Blanche Sœur Light rek moom laay tocc mi ko génn réew mi daal di yëngu léeg-léeg sax su ma fëxee rek xale yi dañ naan ma bandi géwél tey maquillage bi ñëwul may leen nu may def du ma ko laal fenn ndax Blanche Sœur Light di leen wax ne leen bu leen ko fàtte tous les marchés boo dugg rek Blanche Sœur Light am na fa boo koy sangoo sa teint dina belli di nga def jongoma di nga gën a osé ndax gis nga ma damaa jongoma sax ba mbay bëgg maa wutal borom kër mbay na gaaw kon sëñ aada mën ngaa tëj ma ne ko mbay a ngi bëgg maa wutal daal di may wutal borom kër benn Baay Faal bu baax mbay na gaaw ñëw na gaaw Baay Faal na gaaw ñëw laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah nabi baayu Faatumatu bintu Ba ya Rasuulullaah kenn nga amul benn góor ndeysaan buri mboolem laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah gana so Sëriñ Fallu Mbàkke yaa ko baax waaw borom nit ñi saam kenn nga
Sëriñ Fallu Mbàkke yaa ko baax waaw boobu nit saam kenn nga waaw Allah min kulli karimin akram amin mana moo xaadaloo te këram aduna gula gaari maale wala subili zaani lil rahmane wajubil suri bila qurane tufaayi sabo manirane sani illahi bil munajat wa badana yadiyana sani illahi bil munajat wa badana yadiyana dalalay luma walawliya malaya sahwati awliya خزنة فاقت خزائن الكرام ولتغابدا خير المرام قد يديم جيلة الكلام عليه كان من عاشيا وسهل مليان ما تواجه نزار الله يا بلا إله إلا الله Bamba du moromi kàccoor ngal doore kenn du ko nga xitukal Bamba du moromi kàccoor ngal doore kenn du ko nga xitukal jëfal na yàlla suñ borom jëfal na yeneen be ñoo ko faye Tuuba ak Magal ge àdduna xam nañu sa kéem ngir yow yaa nu yeem sama yi kenn du ko fi mim borom Magal ge jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf yow mi ko wax beneen jeudi beneen émission ak beneen Baye Fall allez bye bye